asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ma ko tàmm di defee rek noonu laa ko defaatee tey ñëw Medina seet si ndaanaan champion muy Mbaye Gouy Gui mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Zarko yàlla xañ ko may ki nga xamante ne mooy Zarko ñu koy encouragé moom Mbaye Gouy Gui di félicité ki nga xamante ne mooy Zarko Touba la jógee nag ñu ne ma Mbaye ñëw na ma daal di fëx ci guddi gi nii def teew Ibrahima jëlal ma sama sañse nee naa la ragaluma man dama am sponsor leader sama sañse laa bëgg nga ma koy jëlal Ibrahima bàyyi yi ngay def ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ma leen ko waxee rek nee naa leen Mbaye Gouy Gui kenn dootu ko présenté ndaanaan la champion mu doon jàmm ak loo Zarko yàlla xañ ko may ki nga xamante ne mooy Zarko ñu koy encouragé di félicité ki nga xamante ne mooy Zarko Mbaye Gouy Gui jógee ci victoire bu yàggul dara diggante moom wax Mame Balla te yàlla xañ ko di leen wax ni ko làmb noonu la ndam li génnul Sénégal Mbaye maa ngi lay nuyu di la GA damaa mën a bettaate dégg naa Touba nga jóge léegi. Touba laa jóge Pël maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di la nuyu bu baax sa tur ak sa sant di la ziar di la ñaanal jàmm bu baax di la wax ne maa ngi lay nuyu bu baax bett nga ma nag mais nag sant yàlla rek waaw noonu la demee yaa gën a xam. macha allah Mbaye ñu ñëw ci combat bi wàccaay bi sa diggante ak Zarko coow li bëri nan nga doon waajalee combat bi gis nañ nga doon def ay séance yu doy waar yëkkati pëna ànd seeg sa gaay nan nga doon waajalee combat bi lan la jaraloon. waaw sant yàlla rek Pël maa ngi nuyu ñëpp maa ngi gërëm waa Medina yëpp képp ku ne Medina rek maa ngi lay bëggee di la ziar di la ñaanal jàmm képp koo xam ne it deretu bawal mu ngi daw sa yaram maa ngi lay bëggee bu baax di la ziar di la ñaanal jàmm bu baax a baax di kontaan ci yow. bu baax ñëpp bawal yi fépp fu mën a ne rek maa ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak képp koo xam ne deretu Medina ngi daw sa yaram maa ngi lay bëggee di la ziar di la masawu gis naa niñ sonne maa ngi leen di masawu ñoon ñëpp. préparation. waaw préparation combat bi metti na daj naa ci loo xam ne mosuma ko daj ci làmb tey jii bu ma demee tey jii ba yàlla sunu borom def ma ñëw bëree sama combat bi yàlla sunu borom def ma ñàkk rek damay sant yàlla def naa li ma war a def signature naa jaay naa combat bi nit ñi wuy si nañ defe naa ne promoteur bi moom bég na bégaay goo xam ne démb ba léegi mu ngi may woo kon nag sant yàlla. yaa ma gën a xam loolu lañ ci bëggoon yàlla sunu borom nag. xañ na ma may Zarko ndam yàlla na ko ndam li jig su ma maatee combat yàlla sunu borom may ma ndam kese. macha allah mais Mbaye gars yi ne sa communication baaxul ci sa diggante ak Zarko da nga doon neexal wala communication bi moo dem ba ëppi loxo lan nga jubloon ci communication bi am na ñoo xam ne mere nañ la sa communication sa diggante ak Zarko loo ñu mën a wax. man de kenn rek ma mën a mere mu metti ma muy samay supporter te sama benn supporter merew ma sama kenn ku ma bëgg merew ma. ñi ma mere nag seen affaire la lijjantiwu ma leen man xam nga laa lijjanti kiy dagg billet ndax man kiy sonn ndax man mais waxkat yi sama yoon nekkul ci ñoom maa ngi sant yàlla di julli ci yoon bi di gërëm sama yaay bu baax a baax am ñaanu waajur a tax ma toll fii ci làmb dégg nga dañ ma ñaanal ba tax ma toll fii ci làmb. maanaam communication bi. communication sama yoon ci communication Pël doon naa bëre yàlla sunu borom di ma may ndam. bëre naa tey ñàkk naa yàllaa ma xañ du doomu aadama yàlla sunu borom mii moo yor ndam di ko maye. waneew ma ñàkk fayda waneew ma loo xam ne di dama ciy jéppi wala wayaafuus yàllaa ma xañ may Zarko ndam yàlla na ko ndam li jig. su ma maatee combat lu raw li ma waxoon dinaa ko wax. ah bon waaw. dara du changé. dara du changé ci kàttanu yàlla. dara du soppeeku. dara mënta soppeeku ci man bu ma maatee combat lu raw li ma waxoon dinaa ko wax. d'accord léegi ñu ñëw ci combat bi sa diggante ak Zarko ci la ñuy xuus Mbaye Gouy Gui mi doon bëre mi ñu ràññee woon Mbaye boobu ñëwut ci combat bi maanaam ni Zarko bëree tey yow yaa ko waroon bëre mais dañoo gis bi arbitre sifflé dangaa taxaw xaar donte yëngal nga stade bi
ambiance def li nga war a def lépp duy stade bi ba mu fees duñ ne guleen ndax Mbaye ak Iba Mar yaakaar naa ay doomu ne ngeen xamante ngeen. miin nga ko. bii yaa ngi nii. bii yaa ngi de mbër mu am fit engagé lii ñaata la benn bolok ñaar ñett. ak bii ñeent juróom benn 7 bolok. 7 bolok yi ñaar bolok yëpp bu ne 100 la. nañ xool rek calcul am na yu 4000 am na yu 3000 yaa xam gën a xam. sant yàlla mu ngi nii jeex na tàkk. sant yàlla nag. macha allah xam nga li ma la sant naa bu baax. Mbaye ñu ñëw ci sa diggante ak Zarko bi arbitre sifflé ni nga waroon a bëree ak Zarko moo ko bëree ak yow taxaw xaar bi lan la woon luñ la conseillé la wala sa stratégie bopp la wala yaa bëggoon bëree noonu sa diggante ak Zarko Mbaye Gouye Gui miñ doon gis mi bëree woon ak Aliou Seye Junior Mbaye Gouye Gui mi bëree ak Mame Balla ñëwul ci diggante moom ak Zarko lan la. Mbaye Gouye Gui moom moo ñëw fépp moo ñëw bëri si yàlla sunu borom ne ko tey loo def du baax. ndam li dama koy jël jox ko Zarko mu yóbbu ko Grand Yoff. mais Mbaye est-ce que jàpp nga ne def nga Mbaye gars yi nee nañ defoo dara de. defuma dara ñëw daanu jël bu yom ci ku doon def kon ñoo xam ne lépp yàlla la lépp banaa ko ci yàlla sunu borom. mais taxaw xaar bi nga taxaw xaar est-ce que c'est normal. waaw mais loolu la yàlla dogal rek xam nga tey jii boo waree daanu ba sa xel li koy warangi ba nga taxaw man kenn xamee ma taxaw te dootul am ci àdduna taxaw googoo dootu amati li ma taxawloo nag. xëy na lu war a am la rek. maa ngi sant yàlla bu wér a wér pël. d'accord léegi ci biir taxaw boobu la ñuy xuus gars yi nag ñëpp nee nañ dangaa ragal Zarko dalaa waaxu dalaa napp looloo waral tey nga koy sóoraale ci lu bëree bëri ba li nga waroon def defoo ko Mbaye dafa ragal Zarko waaw wala déet. waaw bi may dugg ci làmb tàgguwuma kenn bi may dugg ci làmb ñëwuma ne kenn damay dugg ci làmb. ma maa jël sama décision boobu dugg ci kon ku wax loolu dama lay bàyyi rek defe naa man ñi ma xam dëgg xam nañ ne man gaaw na maa mer gaaw na maa xeex xam nga li ma la moo tax groupe yu bëri yu ma bokk dañ naa ci parce que boo waxee dara dama lay bëgg a gis vite fait xeex ak yow te du ma ko mën a am moo tax mooy lool. mais man ku naan damaa lan laay ragal ci Zarko koo ëpp fuuf looy ragal ci moom Zarko dal ma ëpp doole wala dal ma ëpp lu may ragal ci moom. man xale laa te bu ma simmi ko macha allah kon lan laay ragal. liggéey naa lan laay ragal. sant yàlla daal. macha allah waaw. mais dañoo gis bi arbitre sifflé yéen ñaar ku nekk naan fii laay taxaw kii ne fii laay taxaw fi nga bëggoon a taxaw sa njëglaay la lan moo taxoon nga bëgg a taxaw foofu wala li nga gis ne dafa bëggoon taxaw foofu moo taxoon nga bëgg a taxaw foofu wala moom ci boppam moo gis ne da nga taxaw fii mu ne moom it fii lay taxaw ba pile am ci yoon. daaw fi ma taxaw maa fa njëkk a taxaw mu ñëw ne day kii ma gañe ko. yaa ma gën a xam yàlla may ma ndam ci kawam mooy lool point. arbitre lan la doon wax ak yow. dégguma. arbitre lan la doon wax ak yow. yàlla arbitre bi dane ma fii ngay taxaw ma ne ko fi laay taxaw mun ñu piil ma gañe ko point loolu rek am leneen amut. waaw. dañoo gis bi ngeen leewaatoo première fois dafa danga sa gaar dafa ubbeeku mu cokkaas la coup bi foog naa jam na la ko ci bët. arrière bi nga arrière saaku yi. lan la lu ko waral. dóor na ma coup bu dal ci bët xam nga li ma la wax sama bët a ngi neefi xam nga li ma la wax coup la ma dóor bu dal ma xam ne coup bi dal na ma arrière génn. pour sa xel bi ñëwaat. pour sama xel dikkaat bi ma di kaw amut coup bi dal na mais kawoo ma coup la ma dóor ci bët coup bu la ko dóoree ci bët xam nga li ma la du question kawoo mais di nga xam ne lii la dóor dal na ma arrière génn ñëwaat bi ma dikkee. newuma fa di def nii de damaa taxaw bërewaat ci fulla ak fayda xam nga li ma la wax ñu léewantoo mu sànniwaat ku may tibb suuf bi may tibb suuf ma gis ne mu ngi ñëw tànk yi jege na ma may jël tànk bi mu effacé wu indi beneen tànk bi fekkuma fa dara mu yóotu sama mbagg yi fàq ma def ka àddaappi foofu kay leneen amu fa. mais bi ngay jël Zarko fàkkatam boobu yaa ngi ko doon bàyyi xel. bàyyiwuma ko xel ndax Zarko ku ne xam na ne fàkkat boobu fooram la. da lay fàkkat pare may la espace. xam nga lan laa jàpp man Zarko billaay boo tax chaque jour bëre ñu ne la day war xam nga Zarko man lan laa jàppoon lay def bu nee pire mu ngi sama kaw looloo tax sax ma taxaw di xaar. déet yaa waroon nekk ci kawam kat. mais non déglul moom nan nga ko xamee muy bëre moom bu neen pire ci sa kaw la jëm. mais Zarko yow xam nga ne Zarko dafa gëj a bëre. waaw mais waaw xam naa loolu mais man dama jàppoon ne ba léegi la fi newoon jógu fi man pour man bu arbitre bi wàccee loxoom rek sama kaw la jëm si xam nga li ma la. moo taxoon ma jël pause bu arbitre di waaj soufflé sax gisoo ma arrière arbitre bi ne ma kaay ma ne ko fii laay taxaw pour mën a jël pause ba bu dajee yaa ma gën a xam
bu dikkoon noonu pour man dañuy dajey ponkal xam nga dajey ponkal ruj ngeen daje yéen runkum daje mais nag daa ñëw wor sa calcul de la merci sama calcul nax ma la ma foogoon defu ko man pour man Zarko day ñëw ñu daje bëre xam nga maa ngi moom bëre ak jàppante amu fa ba nit di xam ndax am na nu mu demee wala déet. waaw mais loolu la yàlla dogal rek jàpp na ma daan na ma jël bu leer nañ yàlla na ko ndam li jig. merci beaucoup. léegi ci biir nag ruube wante ngeen xëppante ay gàllaaj ak yooyu noonu tamit. non xëppante gàllaaj moom moo ma yoot ma toog sama cimikaay mu ñëw xëpp ñu gàllaaj goo xam ne man coo ba léegi man affaire yi ba ni may pare ci làmb ji affaire yaa ngi xeeñ sunu kaw man xaw ma lumu mais nag non barki Seydina Muhammad mais loolu yëpp sant yàlla la boo waree daanu moom. gàllaaj gi daa xeeñ. non lim ma këpp moom lu xeeñ la mais nag loolu du dara moog làmbaan man damay bëree xëppaate gàllaaj. lay yoot di la xëpp gàllaaj sa waacu mi kay. anañu mais ñooña moom waxuma seeni wax ñooña moom ku ne sa bopp nga tal xam nga ñun moom bawol yi ñi ci ànd ak yow ci mbër nii ñi ci doon ay rànkiñe mën nga leen a compter xam nga li ma la dañuy ñëw saat taxawee côté mais am na ci ñoo xam ne moom bu ñëwee seen bakkan la ñuy jël tayle ko xam nga li ma la wax am na ñoo xam ne jaral nga leen seen bakkan pour ñu ànd ak yow comme bu ñu àndee ak yow ci équipe bi jaral nga leen seen bakkan mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxawee nee bu nu bàkkoo dem toog ci kaw weñ ñi pare ci xam nga li ma la wax mais nag bu dee yeneen yow gis nga gars yi baale yi dañuy ñëw bëre seen mbër doo jege doo kii mais gars yi danoo mën a seetaan daal dañuy ñëw seen mbër duñ talati seen mbër xam nga lu ñuy tal di seetaan làmb ji wala di seetaan lu kee di def wala yooyu mais nag sant yàlla loolu yëpp day tax ñu defaraat. waaw te bu may dikkaat ba yàlla baax na. da ngay dikkaat ci beneen façon. beneen façon maay xool ñi may àndal tànn leen andi leen. xam nga écrit yaay tànn entraîneur gaa yi coach yaay tànn mais suñ écrit bu may bëreewat maay xool ñi bëgg a ànd ak man ñu ànd ak man. yaay tànn ñu la neex maay tànn ñi ma neex parce que du ma ànd ak ñoo xam ne dañuy ñëw sacrifice yàqal ma sama lam nit mbër bu jóge fee ñëw ñu may bett di ma tuur ay gàllaaj barke alxuraan bu may dikkat dinaa xool boo yoo xam ne ñii jaral naa leen lu ne ñu taxaw bañ la sottee gàllaaj gi automatiquement nan nga réagir. non réagiruma dara boobu jàpp naa ne lii du dara mais yooyu yëpp it man yooyu dérangé wu ma bu dee dara la it garaawut yàlla sunu borom may na ko ndam na jël parce que man mii buñ ma digaloon gàllaaj gu ma ko war a sutti damay dem sotti ko. xam nga li ma la xëy na moom lañ digal gàllaaj gu may sutti mu sutti ma ko yàlla may ko ndam mais man buñ ma digaloon goo xam ne boo ko suttee am ndam dama koy sutti waaw mais garaawut. lan ngeen doon waxante ci biir géew gi. ci biir géew bi de waxante rek man moom xam nga ne ku bëgg a jéem a jaar sama kaw musiba ngay dégg rek man moom xam nga ne gémmiñ gii du wax luy indi gii damay jaar foofa rek waaw. xam nga rek Olof Ndiaye ne ne gémmiñ guy naaj di wax Zarko dama bëreeg moom sama grand la tey jii li ma doon waxanteeg moom yëpp ci làmb la. tey jii bu fi mu ne nii saye su ma ko fekkoon grand frère laa koy wax moo ma mag fuuf dama koy jox ñaari loxo nuyu ko contrat lañ signé woon promoteur bi bëgg ku jaay làmbam. ñu war ko neexal man promoteur bi laa doon sofe ak nit ñi pour nit ñi bàyyi làmb ji xel ñëw ci làmb ji moo tax rek ma doon waxee ni may waxee xam nga li ma la wax mais yàlla sunu borom moo yor ndam di ko joxe man kenn xañu ma ndam yàlla sunu borom moo ma ko xañ. nangu naa ko maa ngi ci li ma nekkoon suba damay demaat neewaat samay entraînement. acca waaw kay point pël. ci biir làmb ji yaa ngi ko naan nii nee na moom ba nga ko nee nii dala ne bul dof maa ngi lay gis loolu lan la dañ la ne woon. nee ko nii mu ne maa ngi lay gis dara jàpp ma ne ko waaw. mu ne dalaa ne bul dof maa ngi lay gis. bul dof maa ngi lay gis waaw ma ne ko baax na garaawut coojibut waaw mais da ngay non da nga doon nat xam nga dem nga ci say ñaankat dem fépp peese rek ngay def yaa ma gën a xam mais loolu léegi yow ba nga nekkoon nii mu ne la bul def maa lay gis nga ne sëriñ bi daal loolu yëpp dama ne tey dara dëggal sa bopp fi am rek ñu rayante ma ak moom point. léegi ba mu la nee nii nga mu ne ba nga ko nee nii moom mu ne la bul def maa lay gis léegi loo xalaat sëriñ bi. non xalaat man li may gis man dinaa dem ci sëriñ def li ma war lépp li ma warloo ak yow mais du ma jël sama làmbi di ko wekki ci sëriñ dinaa def li ma war a def mais du ma jël sama làmb di ko wekk ci sëriñ damay ñëw def fulla ak fayda
loolu yëpp du dara jàpp nit a gën a jafe ci àdduna nag ma wax la ko tey. ñun dañuy dem pour giddi biteel yi ñuy sute ko yi ñuy takk yooyu yëpp pour nit ñi bët yi xool ci stade bi la rek mais bul foog ne liy daan mbër la liy daan mbër du ñëw stade mais yooyu yëpp pour nit ñi ne ci kaw stade bi nga yëkkati loxo bee li la guy gi doon wax ñu ne ay xoolal loxo bi ni mu toll xoolal dënn bi ni mu toll xoolal tànk yi pour yooyu la rek yi ñuy sute ko yi ñuy takk mais du question luy daan nit liy daan nit yaa koy liggéey gëm ko yàlla sunu borom jàppale la ci nga am ndam kese mais nag sama papa Abdou Aziz Ndiaye maa ngi koy wax mention spéciale kontaan naa gis naa taxaw yi jëndal na may billet yu bëri la ma jëndal gis nga boloki billet yi jëndal na ma billet yu bëri ma jox ko booy Medina yeeg booy bawal yi ñëpp ñëw jàpp ci combat bi xam nga li ma la wax yow gis nga stade bi ni mu mel maa ngi koy gërëm bu baax moo sama papa Dieye moom billaahi wallaahi taalaahi aw ma fayam sama papa Dieye Sène maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ni nga ma taxawoo li nga daj ci man gis naa lépp sama xol bii nag li ma ci def sama digganteeg yow yàlla sunu borom kese laa koy seereet dégg nga li ma def sama xol nii sama digganteeg sama papa Dieye sama xol yàlla sunu borom rek laa koy seereel xam naa barke Seydina Mohamed kontaan naa bu baax a baax ci sama papa Dieye Sène ak sama papa Bada Dione it kenn du moom kontaan naa ci moom bu baax a baax kontaan naa it ci sama papa Daouda Sarr Cheikh Thiaw Sandaga sama doomu ndey sama xarit Mor Baye Fall sama xarit Baye Laat mi sama doomu ndey sama xarit ñoom Boursine gaa yi As ñoom Maam Góor Sam gaa yi yëpp a sonn ci combat bi xam nga li ma la wax ñëpp jàpp ci Malick Balla Gaye sama mag yi Gas ñoom Cheikh Petersen Babacar bu Mod Lama ñoom Moussa Djili Fall Moussa nga xam ne yére yu ma sol moo ma ko jox Mor Talla Fall Sandaga xam nga li ma la man dañ ma jàppale làmb ji dañ ma jàppale xaalis bu bëree barke Alxuraan manqué wu ma dara bu ma bëggee gàllaaj ñu jox ma xaalis ma dem wuti bu ma bëggee am lu ma jën ñu jox ma dem wuti bu ma amee sarax bu may jën ma dem jën manqué wu ma dara loolu nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax maa ngi leen di gërëm Mbay Fall sama doomu ndey sama xarit Mbay Ndereb maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm Njaay Bamba it maa ngi koy gërëm magu Mor Baye Fall la dal ma yóbbu ci transitaire am bi mu jàppale ma benn transitaire am bu baax bu ne port fii mu jàppale ma may ma xaalis bu bëri maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Alain ak Jimbo it ak Pape Sarr maa ngi leen di béggee bu baax a baax promoteur bi parce que ñoom itam tëgg nañ ma mais amee lu ma leen ak amee luñ ma ak parce que tey jii li ma warloog ñoom li warloog man def nañ ko li ma warloog ñoom def nañ ko mais yooyu yëpp grâce ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak sama papa Dieye Sène sama papa Dieye moom ak Abdoulaat papa Dieye ak Abdoulaat yàlla sunu borom kese laa leen di bàyyal billaahi wallaahi parce que xam naa lépp mais sama papa Dieye moom aw ma len loo xam ne billaahi wallaahi mën naa ko génne sama xol sax di ko wax ci moom parce que xam naa fi ma fekk ak fa ma jële ak fi ma yóbbu non billaahi wallaahi taalaahi fi mu ne nii non mënuma wax sax mais xam naa sama papa Dieye moom am na loo xam ne mënuma ko wax sax ci moom parce que am na fu ma toll barki Seydina Mohamed te defal na ma loo xam ne du sama yaaya ma ko defal du sama papa ma ko defal. keneen ki nag jarbaat. billaahi wallaahi taala Abdou Sène itam waxi noppi ak Fallou Abdou Sène jarbaatu Dieye ak Fallou jàppale nañ ma ñoom ñëpp barki Seydina Mohamed dañu maa taxawu jàppale ma parce que maa ngi ñoom danoo bokk ba pare. ñoo bokk Bawal ñëwaat bokkaat fii moo tax xam nga rek yaa ma gën a xam mais nag maa ngi sant bu baax a baax. waaw fi ñuy tëjee mooy ci sa diggante ak promoteurs yi dégg naa bi nga bëree pare ñu ngi lay woo di la wax yeneen combat Mbaye day stand by wala bu gisee combat bu ko arrangé day jël combat coow la Mbaye di jël combat soog Mbaye fan la jëm. waaw lépp mu ngi dépendre ci sama papa rek Abdou Aziz Ale Ndiaye. tey loolu. xam nga li ma la wax parce que man nag. du ma joxe bopp ba pare du ma joxe bopp pour ci làmmeñ ragal féete day xañ a wërsëg sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ba may ànd ak moom du question lii moo tax may ànd ak moom wala dara gis nga xam nga li ma la dama ko jàpp rek te yàlla sunu borom tax yàlla sunu borom def ñu bëggante te yàlla tax
xam nga li ma la wax mais nag sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant bu wér maa ngi gërëm sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye taxawu na ma jàppale na ma xam nga li ma la wax maa ngi koy sant bu wér a wér di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak sama papa Bada Jon combat nag damay toog ak staff bi rek ñu waxtaan ñu xool nu mu gën a rafete ñu defe ko ni ku ne nag ak may woo promoteur yi fu ne xam nga li ma la wax mais nag maa ngi toog di xaar ba ñu def tempo ma waxtaan ak staff bi ñoom Cheikh Thiaw Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit ak gars yi mafia bi rek mais maa ngi jégalu képp koo xam ne yaa ngi bëgge Mbaye Gouye Gui rek maa ngi lay bëgge kuy bëgge Mbaye Gouye Gui laay waxat de maa ngi lay jégalu di la wax ne defet métti na maa ngi lay masawu di la wax ne lii gënalu ma xëy na lu yàlla tudd ci man la mais ci kattanu yàlla dinañ waajaat defaruwaat ñëw waajaat bu baax a baax yàlla sunu borom suturaal ñu may ñu ndam maa ngi gërëm Babacar bu mot la ma sama doomu ndey sama xarit ak Mor Diouf magam ak Dame Cissé ak Laat Cissé ak chaque jour ñooy nekk suba ak ngoon waaw Buur Siin maa ngi koy bëgg baax di ko ñaanal jàmm ak Badara maa ngi nuyu sama rakk it Sayar Ngom bu baax a baax sama rakk ak ñoom Aliou. Ngom Demba Ngor wala. waaw Demba Ngom rek mais nag yaa ma gën a xam daal xaw ma daal fu soqe koo ko amee mais daal samay man yaa ma gën a xam lépp ci ngom gi la rek mooy lool jërëjëf. ayca jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfal di leen kontaane suñu mbokki internet yi à travers Baol TV comme ni ma leen ko waxee rek nee naa leen à chaque fois nii lay demee fii ci Baol TV. di encouragé waat Mbaye Gouye Gui di félicité Zarko Mbaye Gouye Gui xale la ki ko daan war na koo daan Zarko ndaanaan la champion la ndam li génnut Sénégal di leen jaajëfal di jaajëfal Ibrahima sama caméraman bi tey du ma juum di la ñaanal jàmm gudd fan yàlla wéral say cër di béggee diaspora bi yëpp ñi doon laaj Mbaye Gouye Gui si commentaire yi Mbaye Gouye Gui gi noonu fan si Mbaye Gouye Gui maa ngi bëggee ñëpp waa di leen jox dig daje waa diaspora samay xarit lañ maa ngi bëggee ñëpp ñoom Toldo xam nga li ma la wax ñoom Toldo ak sama gaay yi bëri naa ci gaay yu ma xam combat bi daanaka ci Instagram bi la taxawee maa ngi bëggee ba Def Live itam Def nit ku baax sunu grand sunu xarit maa ngi koy bëggee bu baax yàlla sunu borom daal moo yoroon ndam jël na ko jox ko Zarko maa ngi koy ñaanal ndam li jikko bu ma waatee combat yàlla may ma ndam point sama yoon ci keneen nag loo wax garaaw. suñu mbokk kii waa diaspora bi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen kontaanee di leen ñaanal jàmm di leen wax ne que lu dul jàmm ko gën di leen jox dig daje si beneen ndaanaan beneen champion merci beaucoup.